asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat ñu ngi leen di ziar baax di leen fàttali leen seen programme plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee semaine bu nekk dina am professeur Ousmane Ndiaye benn garab boo am day sax ci réew mi mu ñëw waxtaanee njariñ yi mu am ci wàllu wér-gu-yaram ak ni ñu koy jëfandikoo professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la di ziar ñi ñuy suivre ñëpp tey li nga xamante ni moom lañ bëggoon nga ñëw waxal ñu si ay njëriñam garab gi mooy garabu Dibuton lañ bëggoon xam maanaam moom yan feebar lay fay ak jëfandikoo bi ñu ko xam ne mën nañ koo jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay fay. Dibuton dafa nekk garab goo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool ndax bëri njariñ ko nga xam ne bëri na ko njariñ. maanaam li mën a faj bëri na. garab moom bu mënee faj ñaari feebar ba ñett rek. njariñ li bëri na asamaan nag bu ko rombee. te li ci doy waar mooy ñi dañuy xam lii ñii xam la ñuy xam leneen. mais Dibuton garab la goo xam ni baax na ci wàllu siburu. ñi nga xam ne dañuy siburu mën nañ koy utiliser. ñi nga xamante ni dañuy amee yenn feebar yi. feebar bu ci mel ni infection urinaire. wala fonctionnement urinaire. nga xam ne ci wàllu jafe-jafe tuur ndox dañ koy am. baax na ci lool. ñi nga xam ne dañuy amee fièvre yaram buy tàng. donc Dibuton baax na ci. ñi nga xam ne dañuy amee maux de dents bëñ. buy metti mën nañ ko di utiliser lu bari. wax nañ ne aussi baax na ci anti cancer la maanaam ku koo xam ne da nga koy jëfandikoo lu bari. mën na am cancer du la yàpp. Dibuton waaw. donc baax na aussi ci ñi nga xam ne dañu amee drépanocytose. jigéen ñi nga xam ne dañu amee règle irrégulière maanaam règle boo xam ne normalul day ñëw tey di dem bu suba du ñëw ak yu demee noonu. baax na ci ñoom. d'accord ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xam ne dañoo jëm ménopause. nga xam ne seen règle day waaj di arrêté. suñ koy utiliser bu ñuy dem ménopause boobu du leen amal benn jafe-jafe yu bari duñ ko am. donc yàlla mën na leen ci dimbali bu baax a baax. ñi nga xam ne dañuy manqué de sommeil. maanaam mën nañu am jafe-jafe ci wàllu nelaw. suñu amee Dibuton boobu di ko utiliser yàlla mën na leen a saafara. la digestion ñi nga xam ne bu ñu lekkee du rees. Dibuton baax na ci am na ci njëriñ. digestion. waaw day régulariser tension aussi. ñi nga xam ne am nañ tension buy yéeg hypertension. mën nañ di ko utiliser. ñi nga xam ne dañuy manqué appétit. aussi mën nañ di ko utiliser lu bari moom it. ñi nga xamante ni dañuy manqué appétit sexuel. ñi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. donc mën nañ koy jël ñoom it di ko utiliser. ñi nga xam ne dañu amee problème mu diabète. aussi Dibuton baax na si ñoom day wàcce sucre bi. ñi nga xam ne dañu amee hernie discale. hernie waaw. mën nañu jël Dibuton bi. ñi nga xam ne dañu amee les maladies de la peau. feebaru der. mën nañuy jël Dibuton di ko naan moom it baax na ci ñoom. ñi nga xam dañuy amee hémorroïde. mën nañu jël Dibuton bi di ko utiliser di ko naan. donc en général daal yooyu mooy yi nga xamante ni moom. mën na ko saafara. yooyu Dibuton am na ci Dibuton am na ci njëriñ waaw. macha allah Dibuton moom comme garab bu baax. baax trop. Dibuton léegi nag ñu bëgg xam tey koo xam ni moom am na feebar boo xam ni Dibuton bi nga wax ni mën na koo faj. léegi mu bëgg a utiliser Dibuton maanaam nan la koy doser ak nu mu koy utiliser. waaw su fekkee lu ci ëpp nag reen bi la ñuy utiliser wala xob yi mais bu fekkee da nga jël reen yi en général parce que moo gën a bari quoi. mën nga jël ñetti reen. ba ñeenti reen. soo ko waaw reen yi boo jëlee ñetti reen ba ñeenti reen. boo ci am baax na ñett baax na ñeent baax na. nga raxas ko ba mu set. nga xooj ko ci liitaru ndox da nga koy xooj jarul baxal. Dibuton garab la ko xam ne nangu na xooj li ñuy wax la macération. boo ko xoojee di ko naan kaasu ataaya. suba midi ngoon. ñetti yoon ci jour bi suba midi ngoon. su jeexee nga defaraat. donc noonu daal moo gën moom. lu tolloo kaasu ataaya rek. nga ci naan matin midi soir après les repas boo lekkee pare naan kaas ataaya. soo añee naan lu tolloo kaasu ataaya boo reeree naan lu tolloo kaasu ataaya. d'accord incha allah. waaw loolu kay dama jafe. waaw jàppandi na trop macha allah incha allah. kon professeur ñu ngi lay remercier. jërëjëf loolu am na solo trop ñu bàyyi ci xel. voilà muy garab goo xam ne mu ngi tudd Dibuton. waaw taxul mu jafe kenn ku ne war na ci mën am accès. il suffit fi nga nekk am ko bu ko amul nga dem ci ñuy jaay plante yi. ñoom dinañ ko am te xam nañ ko parce que garabu cosaan la quoi voilà. kon professeur ñu ngi lay remercier xam naa dañuy jox rendez-vous ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre
ci vidéo bii di ñëw parce que boo fàttali ko semaine passée defoon nañ vidéo ci sexualité waxoon ci ñi nga xamante ni dañuy am manque appétit sexuel maanaam daal sëy du nekk seen xel daal nga waxoon cause yi ko mën a indi ak tam bu yàggee jafe-jafe yi nga mën na ko indil doomu aadama bi vidéo bii di ñëw nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy appétit sexuel bu bëri comprendre nga loolu ndax normal nag normalul ak tam yenn jafe-jafe la war a indil nit ki ci wér-gu-yaram ak bu fekkee dem jafe-jafe nu nit ki di def boobu mën koo moytu. kon professeur ñu lay remercier bàyyi la nga tàggoo ba vidéo bi ñëw. jërëjëf merci. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noonee itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Niakoulrang foofee ca kër Ousmane Ndiaye